Assalamu alaykoum fédé ñong lay nuyu di nuyu wa Sénégal gi yépp waye béral nuyo nak sama commune bu Tayba Ndiaye ñu sante yalla rek ndax ñam bi mom dafa xawa toujours des campagnes de dugënté ndax bo jëlé suma exemple liñu planté won ci 2022 ñong koy soga récolté ndax ci 2023 bi ci lañu jël boutu yi jëmbataat ko mënon programme campagne 2023-2024 waye ñu sant yalla bu baaxa baaxa baax en tout cas liñu amblaver ren ci superficie surtout zone bi ñu nek nga xamni zone de prédilection la ci ñambi liñ ci jëmbat kawena suñu ndort man na ni est ce que mus nañ ko jëmbat ndax xalé yo xamni ni ay jeunes yu engagé ñu né ren mom comme luñuy bay waye ñambi mom mo ci jitu kon nak production bi bay nañu lu bare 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 al di sante bu baax état du Sénégal jital ci le président Macky Sall jaaré ko ci le ministre de l'agriculture le directeur de l'agriculture ñom itam ndax jappelé nañu subventionné nañu lu rombo wala lu jigé 15000 hectares ñu sédélé ko ci Sénégal gi ay bouture yu ñam bi yobbu nañu ko nit ñi jëmbat nañu ko lu bari japp na mi ngi jibbi donc pour wax rek la production yi ñi xaar ci kanam ak semence ñam bi inshallah ci campagne 2024-2025 dina yokku ci carton yalla waaw xam nga ñam bi mom bari na espèce lool sax ñoo fi nek dem nañ fi ganna jël nañ fa juroom ben xéeti ñam bi amna bo xamni ñing ko tuddé ampong benen bi afficia fi banki ema bu ya de pakpa broni sika donc yoyu ñing ko jëlé won ganna à l'institut de Kumasi mais biñu ñëwé fi en tout cas biñuy wax ampong ak sika bi ñom ñoo ci dominer mais nak suñu variété locale yi nekul en reste dé parce que amna variété bu ñuy wax boss ñukoy wax bantu ciaware bi muy variété bu am solo bo xamé ni rendement foko tak rek wessu nako amna benen variété aussi bu ñuy wax terrasse bobo tim ñukoy wax bantu Ousseynou Diop bu minam on koy nuy de passage moy momitam xétu ñambi bu am solo la donc variété yoy dal amul benn bo xamé ni peut-être rawna ay morom mom bulul ci ñatt yi nga xamni mom la cité moy ampong bi joggé Ghana ak boss bi bantu ciaware bi ak terrasse bi nga xamé ni dans les 8 villages dans la commune de Tayba Ndiaye fofu lañ ko jëk bayé ci zone bi donc xéet yoyu xéet yu am solo la ben bu nak en tout cas dañuy concurrencer mais boss bi boudé zone bo xamné parce qu'amna fo xamné ni peut-être zone yi am ndox touti les zones humides ñukay arroser touti rendement bi mu lay jox foko tak rek wess na ko ndax da ngay déterrer ben pied bu ñambi au moins nga peser tubercule mu rombo 20 kg donc boudé tatu ñambi bu nek jox na la 20 kg donc imaginer hectare ñambi ñanta la la wara mëna jox bo jëlé bu wéx bi aussi terrasse bi mom itam neex na bay neex na récolter té yomb na également jaay ci marché bi parce que le dernier mot revient au marché mais xéti ñam bi yoy mala wax yépp bu aggé également ci marché bi ba lañu jënd yenen dañu jënd buñ ko gissé muy boss bi man fanni bi may récolter parce que luñu yobbu au marché de Noto ma ngi nuyu morgay presque du wacc auto bi ban bané dañuy daw ñew jënd ci ko parce que xam nañ ko bu baax baax soya mom itam ci variété locale yi la mais mi ngi commencé daw wi mi commencé dem ndax dafa am fièvre bu ñuy wax la mosaïque mom daf ko attaquer yag ci mom té mosaïque bobu sax dudul ben variante rek virus bi fan yi am nañu ay chercheurs yu joggé à l'INRA de Bordeaux and ko ak université de Bordeaux ak sirat bu de la réunion ñew and ak isra ñu def ay recherche ci fièvre ñambi joj ñi wax mosaïque
mais dañ ci gis ben taatu ñam rek nga fekk ci ñett ñeenti virus hein buñu wax african virus mosaïque bi di east african virus mosaïque etc. ay xéetu virus la yo xam dañ koy fekk ci ben taatu ñam bi su ko défé nak soya bi mënu ko atan mënu ko déku soko jëmbaté en juin bo démé ba octobre bo ndox mi wañéku da fay commencer di lak di wacc di dé ba motax zone bi ñu nek ni pratiquement ñun bayatu ñu soya ndax fièvre bi gagné nako té doon nañ ko jima def ay assainissement au niveau des laboratoires mais yombul ci lañu démé nak ba découvrir la variété boss la variété terrasse ak ampong bi jëgë ki c'est des variétés yo xamné qui résistent pour le moment ci ces différents virus wa production mango bari wul ba ané bi campagne bi jeex mais nak amna côté yo xamné ni bari na fi bo xam nga toujours nak mango dafa bari ay jafé jafé digënté commerçants yi exportateurs yi ak producteurs yi parce que départ bi dañu ñëw songu jënd prix bo xamé ni pour mëna yobu satisfaire peut-être ñen ñi seeni contrat mais buñu démé ba ci biir rek day daal di commencé nga gis prix bi commencé di wacc té bu xéssé laal nawet bi wéñ wi également da fay commencé attaquer mango bi parce que ak humidité bi ak yoy wéñ wi lay gëna multiplier wu attaquer mango bi té mango bo xamné ni wéñ wi laal nako ñaar ñatt bu boko def ci conteneur yobbu ko bu melni Europe suñu fa gisé fièvre bobu mujjé wéñ wi laal mango bi ñaari conteneur bobu dañ koy waccé kiko exportateur bi dootu ko fa mëna jaay dañ koy détruire à la charge même de l'exportateur lool mom motax ñi ngi ci liggéene bu baax parce que état bi daw de ginaalu mu génné ci xaaliss pour ñu jëndé ko ay produits pour xex ak wéñ wi ñi ngi ñaan mu aksi ci bor bi gis parce que ñun zone bi ñu nekk ni bor bi nekk non yegoguñu ni duguna fi mais warna fe aksi pour ni xex ak wéñ wi parce que xex ak wéñ mom am lutte globale rek la mëna doon mëno ñew juxi ben tool nga traiter ko tool yi ko wër yépp traiter woko té bo défé produit en général mëna attirer sax wéñ yi nekk ci yenen tool yi pour ñu ñew té donc yu ci produit jappul dañuy commencer di nenn di jur fofu donc boy traiter da ngay jël ay hectare yu bari d'emblée nga traiter ko traiter zone bobu yep su ko defé wéñ wi dina wañéku su ko defé ñam bi mango bi nek une mangue saine exportateur dañ ko mëna yobbu aussi ñun itam dañ ko mëna jël buñ ko amul jot yobbu ko Europe ñu jaay ko nano marché locaux parce que mom li ñuy bay dañ ko diko dundé fi ñu nek à chaque fois dañuy jital exportation alors que lu bax lepp nga ni dañ ko yobbu fenen li ci dess nga bayiko fi buñu sañu nak au niveau des marchés mango bo fa gis ou le ñambi bo fa gis du am ben fièvre pour le bien de notre communauté.